salaamaaleykum mbokki réew mi ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen ñu ngi leen di jaal ki nga xamee ne moom mooy imaam Alioune Ndao wàllu yu yàlla boobu nga xamee ne moo fi nekkoon di xeexal lislaam ak di ko taxawu fa nga xamee ne foofu la waree ak di jàppale réew mi di réewum Sénégal ak di taxawu réew mi di réewum Sénégal ba li ko ciy fekk ko ci ñuy ñaan yàlla suñu boroom mu teeru ko ci àjjana ya gën a kawe. tey nag ñu gis loo xamee ne lu ñu yéem la mu nekk loo xamee ne mën nañoo wax ne am nañ ci mettit waaye am nañ ci naqar ndax Sénégal su nekkee ci dëj ku toll ni président de la république di président Macky Sall ñu indil ko coupe du monde fee ca palais ba mu nekk di ko feetee moom ak ñi mu àndal loolu kon dana naqari lool ci xol ak imam bi nga xamee ne moo fi jógee taxaw gi nga xamee ne taxaw woon na ko sénégalais yi ndax kon duñ samp ab laaj foofu wax ne ndax kon Macky Sall faatu gi nga xamee ne moom la imam Ndao faatu ndax faatu Macky Sall imam Ndao googu yëg na ko wala ñor na ko. boole ko jafe-jafe yi nga xamee ne moom la sénégalais yi nekkee ci wàllu mbënd mi ci wàllu ndox mi sénégalais yu bari tey génn seen kër ndax ndox mu bari ndox mi nangu ko tey sénégalais yu bari ñi ngi souffrir ndax ndox mi nga xamee ne moo nangu seen kër jafe-jafe yi yëpp Macky Sall waroon na cee xool wala sax mu rus njabootu imam Alioune Badara Ndao mi nga xamee ne moom moo fi bàyyi ko. kon ñu diglu Moustapha Diop journaliste Walfadjri kàddu yu am solo yi nga xamee ne wax na ko ci.